kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fas yéene baaxe li nga xam ne moo nekk moom ci ay kéemaani suñu borom maanaam muy loo xam ne luy jëriñ la wala loo xam ne luy lor la mbaam danañ ci dafa danañ ci jalb maanaam danañ ci maanaam xëcc danañ ci jañ mu doon it maanaam mala boo xam ne mala la bu yéeme ci wàllum histoire ndax xam ngeen ne bokk na ci mala yi nga xam ne yu ñeme coono lañ waaye du bari doole lañ mbaam bari na doole lool waaye ñeme na coono lool te it ñeme na xiif lool te suñ borom amul lenn loo xam ne dana ko jëf mu doon loo xam ne hasard la tax na jëmam ji lu bare bare ci ay kéemtaan am na ci dañuy wax ne kër gu muy fanaan seytaane du fa jaar waaw kër gu muy fanaan moom mbaam seytaane du fa jaar fépp fu mu ŋaaxee rek fu mu ŋaaxee seytaane bu fa nekkoon da ngay daw moom lu yéeme la ci ay njëriñu mbaam xam naa lii ca lay bokk li mooy neefere mbaam neefere bi daa wow fi ne daa wow koŋ waaye lii dañ ci defar cuuraayu seytaane neefere mbaam wii dañ ci defar cuuraayal seytaane loo xam ne lu am solo lay doon fi ne mi ngi ci àll bi na xus waaye mën nañ ci defar cuuraayal seytaane loo xam ne tey képp ko xam ne seytaane dara jàpp ak bépp fànn bu mu la mën a jàppee boo ko suuroo dana la bàyyi bu dee jigéen ji nga xam ne it dafa am maanaam li ñuy wax faru rab moo koy yàqal mënta am borom kër lu mu dugg mu yàqu bu fexee ba am neefere mbaam wii ut cuuraay li ñuy wax nu tuddati sax cuuraay maa ngi koy fàtte xam naa dina ñëw ci kanam waaye cuuraay li deru mbaam bu dee lay àndal soo ko mënee ak cuuraay li munaas lay àndal ak maanaam neefere mbaam bi ak deru mbaam bu dee bu ko defee bu ko suuroo rek lépp doon ci moom ci lenoon ci moom lu mbiru faru rab mbaa jinne mbaa seytaane day génn ñoom ci kàttanu suñu borom loolu ci jagle yi nga xam ne suñu borom def na ko ci mbaam ci la bokk ba tey li ñuy wax conkóoru mbaam maanaam génn gee mu wëndeel ne boo amee ci maanaam kawarug génn bi bu dee da ngaa am tey gone goo xam ne dafa yéex a dox maanaam mënta dox di maanaam nga takk ko ci baaraama sànqalañam bopp tànk bi bopp ndeyjoor bi muy jéem a dox ci kàttanu suñu borom balaa mat ay fan yu néew day maam dana dox balaa mat yu fan yu néew dana dox xam ngeen ne fi ne mbaam mi jur na am na doom tey boo mën a fekk fa muy amee doom dañuy wax ànd ba maanaam lay ëmb doom ji nga xam ne balaa yàgg dana ma doom da koy lekkaat da koy lekk moom mbaam mi waaye bu la suñu borom taw fee xelee ngay mën caa jot kooka bu dee jigéen joo xam ne fi ne tey daa ëmb ñu ko daan opéré ak yu demee noonu boo mënee am loola nga bind basmala bismillahi rahmaani rahim 403 maanaam ñeenti téeméer ak ñett moom ngay bind nga ut ci loolu nga xam ne moo ànd nag nekku mbaam bi maanaam mbaam bi amee doom ba noppi loola muy bàyyi su ko defee loolu ngay boole def ko saafara nag maanaam di ko sangoo ci kàttanu suñu borom doom joo ëmb ci da nga am doom te kenn du la opéré ba tey it loolu képp soo ko amee teg ko ci sa ndigg booy am doom nga dana yomb loolu tamit ci tawfeex mbaam ci la bokk. mbaam bu fekkante da ngaa fekk suñu borom dogal mu dee ci àll bi ba wow comme ni mu mel noonu weewi ci boppam nga jël ko fexe ba def ko sunguf weewi képp koo xam ne suñu borom dogal na mu am góob robaale góob boo xam ne dafa tëw wér bu ko ci suyee dana wér ci kattan suñu borom incha allah. ba tey it bu la suñu borom dimbalee nga am yaxum mbaam yax ba nu mu mën a yaxee ci moom nga suul ko ci sa digg kër seytaane du fa jaar kenn du fa yàq waaw
bu fekkante ne am nga ci maanaam faar gi faaru mbaam wetu càmmoñ gi nag moom moo ci gën wetu càmmoñ nga bind ci xul uhiya ilayya annahu sama'a nafar min al-jinn yam foofa nga lëmase ko ak morso bu xonq ak ko sa buntu kër ab liggéey dafa dugg ci kattanu suñu borom loola li ci xam ci ay fànn yooyu bari na ba tey bokk na ci képp koo xam ne day faral di am biir buy métti bu dee dafa jël am ndox jox ko mbaam mu naan ba mu des mu jël te moom it naan ba biiram fees fa lay yem ak nu biir ba méttee mën a méttee ci àdduna bu defee loolu maanaam fa la yem mbaam mi gën a jàkkaarloo bokk na ci it boo fekkee tey mbaam maanaam mu neefare ba noppi neefare ba nga xam ne moo ci mujj waaye nag faaw nga fekke ko ndax mooy tax nga mën koo xam neefare ba nga xam ne maanaam moom moo ci mujj ca neefare nga jël ko nag weer ko ba mu wow koŋ nga daal di ut mbantamaare yaakaar na xam ngeen ko maanaam doom bu wow bi day mel ni ñebbe su ko defee da nga koy xolli nga fexe ba am ca juróom-ñaari doom maanaam ca jiwu wa nga boole kook neefere mbaam bu mujj woowee loolu képp koo xam ne day doxi di aajo te bëgg maanaam exemple daa bëgg a dem déposé ji liggéey wala mu bëgg a dem ci benn entreprise moo xam daal nu mu ko bëggee waaye daal lu muy wuti daal wala muy tukki mu def ko ab cër teg ko ca baatam ci kattanu suñu borom yoon wa dana neex la mu doon sàkku lépp dana ko am gis ne day taala barkeb alxuraan loolu it ba tey ci maanaam soo fi xam mbaam ci la bokk mbaam xam naa da ngeen may topp ma wane ko ndax xam naa ci lañ koy gën a mën a xamee da ngeen may topp yaakaar naa gis nga ko ñuul bii ngay gis nii ci tànk bi lii fi ne suñ borom dogalee maanaam gën a goo xam ne day faral di tiit guddi di tëdd guddi di tiit soo mënee jël ab big nga bind ci turam nii Alioune Ba nga bind ko ci maanaam suuf yi may wax noonu ci kàttanu suñu borom foofa la tiggee yem bu yàlla atteen nga mën nga fekkee foo xam ne mbaam dafa xalango ba noppi démb rek maa ngi ko doon ussee mbaam moo xam ne dafa xalango ba noppi fi mu xalangoo xala ñit ja nga daal di tibb suuf sa waaye da ngay jàng Faatiha juróom-ñaari yoon nga daal di tibb suuf sa nag yóbbu ko sa biir kër nga fexe ba am suuful xew woo xam ne xew rëy la exemple ñu ubbi jumaay Masaalikul Jinaan nga xew-xew la bu rëy nga am ca suuf soosa boole koog suufu foofa mbaam ma xalango nga wasaare ko sa kër ga dana bëriw nit dana bëriw jigéen dana bëriw gone loolu it tey ci tawfeex mbaam mi la bokk na ci it maanaam foo xamee ne dangaa gis mbaam mu faatu waaye nag loolu lu jafee gis la mbaam moo xam ne dafa faatu kan ma ca njëkk a lekk nga ñëw ñuy gis ko janoog moom bu lekkee rek nga gaaw dàqu bu lekkee rek nga gaaw dàqu fexe ba fa tan ma taxawal noona nga tëbb ca suuf sa loolu képp suuf soosu suuf si jafe-jafe la waaye ku seen borom taw féexal nga mën koo am suuf soosu bu yàlla dogalee tey maanaam nga tuddati li ñuy wax waaye ngeen jégal ma cuuraay loolu dama libaana zakkar ngay wut nga boole ko neefaree gileem nga boole ko suuf soosu nag maanaam mooñe ko gépp kër goo xamante ne yaa ngi ko fay faral di suur ci kàttanu suñu borom maanaam ab dépense dafa manqué xaalis ak ñam dafa manqué mukk ci àdduna loolu moom jox naa ko ay nit waaye nag lu jafe-jafe la man moom amoon naa ko waaye jamono ji moom amatuma ko suuf si ngay maanaam bu tamit ñëwee ba lekk ba noppi ba commencé lekk rek tamit ci njëkk nga dàq ko fa mu taxawoon nga tëbb ci suuf sa ut li ñuy wax libaana zakkar su ko defee noonu nga ko def ko cuuraay dañ laa yónni waaw maa ngi ñëw su ko defee nga daal di ko suur ci sa biir kër dépense dafa manqué ay xewal dafa manqué ci kàttanu suñu borom loolu ci tawfeex mbaam la bokk bari na bari waaye goo xam ne xam naa ne mënee fu koo lim dañ ci xam ci ay kawteefam maanaam bari na moom mbaam nii tey fi ne bu yàlla attoon tey ji ki nga xam ne maanaam góor gu tële
loolu dama ko def addiya góor nga xam ne dafa télé maanaam mënu ci soxnaam dara mu fekk mbaam moo xam ne ndeysaan fi ne daa fekk mu faatu noonu mu fexe ba am ci der wi tuuti waaw lu am ci der wi rek baax na su ko defee da koy daggte ba mu sew lu mat juróom-ñaar daggit saa yu xëyee mu suuroo ci benn loolu bu dee rab moo ko def dana ko bàyyi ci kat ndax léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day télé te rab moo koy jàpp am na ci yeneen yoo xam ne nag duñ ko wax ci caméra bu yàlla attee maanaam ngeen mën ñoo seet si am na ci yoo xam ne dana na ci dimbali ci kàttan suñu borom insha Allah taala waaye daal nañ xam ne mbaam jur la goo xam ne jur gu bari ay taw waaw fi ne bokk na ci li ñuy wax maanaam tëj làmmiñu nit waaw da nga am loo def nit ñi di ko ŋaw-ŋawee nga bëgg kenn dootu ko waxati demal ba ci nopp mbaam nga déy ko loola ne ko nag na yem ci sama diggante bi loolu secret bu yomb la waaye lu yéeme la moom mbaam yàlla xam na ko tey fi ne bu doon yàlla dafa dogaloon tey jii am lu ñuy coow ci yow rek nga ñëw ba ci exemple tey di dafa takk ko ñaareel xam nga jigéen ñi seen coow loolu sax jërut def loolu waaye dama la koy gàngaal ci jàmm rek moo gën nga ñëw ba ci mbaam mi ne ko sama ñaari bi ma takk kat dama bëgg bu ci kenn wax ci ne ko tus ci nopp bi ne ko na sama diggante yéen loola ci kenn dootu ci wax ci kàttan suñu borom ñaare ba dama sëy si jàmm salaam tey benn coow du jib loola it lu am solo la ci wàllum fay wax moom mbaam képp koo xam ne noppam day metti it bu bëgg suñu borom saafara ko day fexe ba am tuuru ci soow mbaam mu toqal ko ci soow mbaam boo ko ci toqalee rek ci saas rek loola day daal di deñ insha Allah taala loola lu am solo la muy soow mbaam ba tey képp koo xamante ne yàlla dafa dogal maanaam muy faral di li ñuy wax perte balance loolu jigéen lay faral di daal dañuy wax perte balance ba tey soo mbaam da koy faj waaye nag su boobaa loola karité nga koy boole la nga bii ko ci perte balance loolu feebar bu bon la boo xam ne jigéen ñi lay faral di daal waaye boo amee ci soo mbaam tuuti rek maanaam niir noonu xaw a kii nag waaye loolu dara mënu ko ci fi ne ba tey nopp ba méttee ngi del maanaam neefare mbaamu tooy def ko ci am morso nii ari ko ci nal mu toog ci biir niir noonu xaw a salte it waaye dara mënu ko ci àdduna waaw neefare mbaamu tooy nga jël ab morso boo xamante ne nii am nay bën maanaam lu mel ni merce percal nga ëmb ko ci moom boo ko bësee faaw day am ndox ma ci toog ndox ma nga toog ko sa biir nopp lu mu mën a méttee foofa lay yem bu dee da nga dëkk koo xam ne day faral di xaran di métti bu tëddee guddi di xaran di nelaw di xaran bu ñu mbaam boo ko dee ngegenoo xaran nga day daal di arrêté foofu lay yem liñ ci xam bari na naaj dafa tàng te dañoo am ay yite yoo xam ne dañ ko war a doxee sama cameraman fi ne ñàkk nañ koy xëpp waaye daal nañ xam ne yooyu yëpp ay tawfeex la nañ ko jël jariñoo ko ñoo leen ko baaxee woon seen mbokkum taalibe sëñ Xaadim Fay borom jàkkale yi wax ni daxwaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey